acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan Mberek Info ak Saliya Vision ñu ngi fii ci Kër Massar nag bokk ci jàmbaar production ndaanaan yooyu xale yi nga xam ne bi ñëwee ci làmb ba tey ku yokkul da ngaa wàññi mais dañoo yokk muy suñu boo xam ne suñu bu am solo ndax boo nee sikki ñu móoduloo suñu bu am solo mu ñëpp di ko waajal nag muy bés bu ñëpp di waaj mais daa am combat bu àdduna lépp soxla muy nëb Ama Dia combat jànk combat yoo xam ne àddunaa ko bëgg di ko laaj ñu toog ak nëb ñu bàyyi nëb mu nuyoo ba pare ñu waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy laaj acca nëb Am Dia maa ngi lay nuyu di la fay di la jox sa wàccuwaay di nuyu Saliya Diallo waaw di siyaar ñëpp ñu ngi seetaan waaw ci biir réew ak bitim réew waaw di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw. nëb sa digganteeg Ama Dia ak lan moo tax nga jël Ama Dia. waaw avant maa wax si loolu sax mooy fu ma waroon njëkkee mooy maa ngi gannaaw baatu 11 billahi mina seytaane rajim maa ngi ñaanal sama papa fu mu jëm dàqal ko fu mu jóge ak képp ku ñàkk waajuram ak képp ku am ku mu ñàkk maa ngi ñaan yàlla yërëm leen te xaaral àjjana di nuyu sama yaay suñu waa kër suñu waa dëkkandoo waa Parcelles 1 ba 26 waa Kër Massar waaw waa États-Unis ñoom Papa Touré ñoom Modou Mbaye Ibou Ndaka Gueye Zia Kanté Abdou Touré Ndiaw Touré Abdou Tall Ndiaw ma Codé Dieng sama papa Alaaji Kër waaw ñëpp ñu may jàppale daal sama xarit sama mag Pape Lo Fall Tall bi Mante Ibrahima Fall Borom Ngaye ak waa SEDAF yëpp Kotu Diop Kotu Sang Assane Ba Abdou Adj waa Ngaye yëpp waaw maa leen di nuyu di leen siyaar toujours Kajoor bi maa leen di nuyu di leen siyaar di leen ziar di nga ziar dañuy dugg ci combat bi nëb fi nga jógee ak lan moo tax nga taamu Ama Dia ba jël ko bàyyi ko. Ama Dia waaw damaa jàpp ni daa bokk sama yoon rek moo tax ma jël ko ndax sama yoonu làmb la bokk ndax mbër la comme yenn mbër yëpp waaw ndax damaa jàpp ni su ma ko daanee day bokk sama yoonu làmb fu ma bëgg a jël ma yegg ko loolu kese moo tax ma jël Ama Dia mais du leneen. Ama Dia est-ce que gëm nga ne nga koo daan. Ama Dia waaw moom kay laay xalaat ba xam moom mun na maa daal. Ama Dia waaw. Ama Dia dof ngeen ko jàppee mais nit la de day dof la ba jeexal leen comme ni may wax Alboury. Ama Dia fii da lay dëppee moom wax dëgg neex yàlla man lu ma koy wax chaque jour rek bu amaatee beneen combat yàlla na ko yàlla may ndam mais bii na si génne xelam. nëb loolu foo ko teg. waaw maa xam ne le 24 novembre daa ñëw pour daanu si rek amul leneen si lu dul daanu waaw ndax moom fu mu teg làmb ji. yow Ama Dia ñi mu daan ñëpp daanoo leen la. yow da nga fay fakkas sama ci nu mu tuddati sax borom Pikine combat bi nga mujjee daan ñàkk jariñu dangaa fakkastalu liiru jaan bu ngor liiru jaano bu ngor yëpp dañ koy fakkastalu nag nga ñuy jël Ama Dia nga ne Ama Dia yow gis nga Ama Dia ñu mu daan yow ñu daanoo leen. Ama Dia ñu mu daan def amul ku si am 2 combats amul moom moo leen tànn moom ay mbokkam ñoo ko nekk am na ku nekk hôpital amul njëgu ordonnance mu dem jëli ko pour mu jël avance dem jëli ordonnance mais Ama Dia daanul ay mbir ñu mu daan ñëpp man maa ngi leen doogay seet moom Ama Dia laa leen xam ne xeebu ma ko nag mais maa ngi moom suñu compétence yi ñoo bokkul wóor na yàlla maa ko daak xeex maa ko daak bëre maa ko ëpp doole maa ko ëpp lépp waaw. ndax loolu foo ko teg yow Ama Dia yow yaa ngi xool li muy traité ci mbooloo adduna gépp bëgg ko moom bañ na ko ba nee na la biig seen kër sax ñëpp man lañ faral. non xamul loolu da koy wax pour kii tey jii nii nit ku nekk loolu mun nga am droit xam nga parents doomu aadama toog di nax boppam mais Ama Dia bu ne suñu waa kër dañ kaa faral tey jii nii jabaru Balla Gaye Modou Lo mooy mbër waa ko noonu Modou Lo dañuy supporté Balla Gaye kenn nekk keneen xam nga tey jii lu nekk si xolu doomu aadama kenn xamu ko mais alxuraan daana wala ak kër bu aw laa lu gën a jege moo gën a yee tey jii lu taxoo lu ay sama mbokk non mooy loolu mënut a nekk sax gars yi mën nañ Ama Dia gars yi bëgg na jëli bëgg TikTok mais bu làmb taxee jóg mbooloo bu ñëw comme noonu ci li nga jàpp Ama Dia bëreekat la de comédien ngeen ko jàppee mais bëreekat la nee naa la dumaa la wax samay kàddu dina taf ba jeexal leen ngeen jàppee ko comédien. non man mbër la ndax bu nekkoon mbër du ma ko jël Ama Dia bu nekkoon mbër du ma ko jël mais man wax dëgg neex yàlla dama kaa xeeb. waaw dama kaa xeeb si bëre nag wax dëgg neex yàlla. su ma la déggee nawloo woo ko daal. non ku ma jox ceeb parce que nawloo ko moo tax may entraîné di teel a tëdd dagg sama liggéey dagg sama lépp ndax Ama Dia li ñu wax dëgg waaw te ku lekk avance pour daan la moo tax mu jël mais man damaa gëm lu nekk ci man nekku si Ama Dia xam nga
nga doomu aadama moom boo amul gëm-gëm rek mooy loolu waaye man damaa gëm lu nekk ci man nekku si Amadou te waa Russie la ngeen xam ne lu nekk ci man nekku ci moom maa moom bokkuñu sax làmb moo doy waar rek mais war ma woon bëre si ay Amadou Dia palmarès boolewuñ dara boolewuñ coow moo ma boole man ak moom am na coow nii waaw ak bëgg sëbi bis bi rek jàmbaar tey jii nii woo nañ ma proposé ma ko te mënu ma leen gàntal si dara parce que ñoom ñooy suñu patron ñooy suñu PDG ñooy suñu lépp di profité occasion di nuyu PDG Mansour Ba Papa Sow assurance sama ménagère assisé ak képp ku nekk jàmbaar rek maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay mais Amadou du palmarès Amadou du palmarès moo ñu boole kon soo gisul keneen ku gën a tàng Amadou da nga koy jël. nit ñu ko reposé bari na waaye dañoo bañ mais Amadou moo fi sës te maag Amadou avant journée jàmbaar bi la ñu waroon bëre si journée la 4 août mu yàqu man leen kon nañu kon ne bii nii man as ba léegi man ndax maa woo ne ma yàgg Amadou si kii ngeen bëre man ko waa kon baax na. mooy Jamaïcain bi. waaw journée Jamaïcain combat boobu muy taxaw maa ngi arrêté nationale. waaw léegi kon combat boobu la ñu maintenir ak. lañu maintenir si jàmbaar looloo tax ma ko ne Amadou mais mënoon naa am adversaire la leen doon gën a kii mooy loolu. ndëb yow mii daa mel ni wóolu nga sa bopp de Saliya ndëb mii daa mel ni wóolu nga boppam de. ndax man confiance bu muy àndal bi daa am la dee loo xam ne la nit ñi yëgul wala. non déewuñu ma dara gis nga xale buy entraîné maa ngi ko koy wax chaque jour xale buy entraîné ak mag buy entraîné mënuñoo bokk. dégguma la de. xale buy entraîné ak mag buy entraîné mënuñoo bokk. loolu may lan na. Amadou li muy entraîné si weer di ko développé man une semaine laa koy entraîné. lu waral loolu. parce que moom mag la te man xale laa. Amadou da nga jàpp ne mag. moo ma magee 6 ans 90 yi. est-ce que làmb amati na loolu. billaay akasee bari mag muy entraîné la ñuy wax di rey boppam. mais Amadou keroog dama ko dégg sa biir émission démb mu ne sa tànk yow amul dara. waaw xam nga moom loolu la mën a wax mais tey jii nii man ñi ma daan ñëpp daanu ma leen si kaw tànk laa leen daan ñëpp dañoo jàpp sama tànk ma daan leen. maanaam yow mbëru mbotkat nga. waaw man lépp laay bëre si tànk lépp. kon Amadou lan lañ mën a xaar jour boobu. maa moom. waaw na xeex dina bëre bu neex ko mu naqare ko dina xeex dina bëre. waaye nee na moom xeex boobu la gën a bëgg sax ka tey di ngeen bëre. wóor na yàlla day defal mais man xam nga moom day wax waxu naka saxandal. kon jàpp nga da ngaa su ma la déggee kon ay maanaam day nax ay supporters am. waaw man la bëgg a naxaale xam nga tey jii mu ne ma day xeex man Amadou ku mu xeex. combat bi passé. xeexul combat bi passé daa xeex ba daan. caatu Yoff numéro 2 moo ko dóor mu daw génn ñoom ñaar jaxasoo caatu Yoff jaar na le moom mu jaar nii mu daw pëtoxlu si caatu Yoff jaar na la caatu Yoff samp bopp man xaw a loolu yëpp façon bëral mooy loolu de. kon nëb yow lan ko nar a indil. Amadou xeex bu mat sëpp. sa njaay samp jaaga jàkkaarloog Amadou Dia. man loolay sama man biir arène nationale. public bi ak nu mu nar a feesee. man mosuma bëre làmb joo xam ne xeexuma. est-ce que xam nga ne combat bi àdduna yëpp a ngi koy xaar. mosuma bëre combat boo xam ne xeexuma 13 combat laa am 10 victoires 3 défaites. ay la 4 KO laa am. ay bii combat. man mooy loolu de. kon maanaam Amadou Dia na tàggu ay mbokkam balaa ma yegg si stade. dañuy xeex de moom wax naa ko maa ngi koy wax nag chaque jour te moom fu mu teg làmb ji nee naa ko làmb ji ñëwul foofu. fu mu ko teg. si wàllu mystique si loolu lay kii day jël ay numéro yoo xam ne ay nit yu may woo waaw naam lii nañ la ko def lii laa nañ la ko def lii yooyu amul. gis nga gàllaaj premier gàllaaj mooy lan mooy entraîné ba wow kooku deuxièmement nga fonk say waajur tarbiyu leen. billaahi wallaahi taalaahi gis nga boo bàyyi say waajur dem si beneen sëriñ boobu day jàpp waajuram waaw man moom li ma njëkk a gëm mooy barki alxuraan suñu waa kër ngi ba mappa sax laa la ba arrêt fi ma toll balaa maa bu ma lekkee avance balaa ma see xalaat dara sax ceeb laa si njëkk a jënd ak diwlin ndax loolooy sama njëriñ barki sëy dinaa waajal combat bu dee 2 mois la bu desee ay 2 semaines daay dem si sëriñ dem yeneen muslaa yi maa koy bindal sama bopp mooy loolu te man musuma sentir fuñ ma jàppee si lamb benn yoon dañu mës a jàpp si lamb te loolu passé na sama combat maag Bou Siteu mais yeneen li si des yëpp amul bu ma sentir ni jàpp nañ te maag Bou Siteu man maa def luñ ma jàppee parce que man maa dem di wër gàllaaj ba fàtte sama bopp ba man ay sëriñu ñoo ma doon jox ay butéel ma rey sangoo mais boobu xaw ma woon lamb. cey lamb. lamb moo gëraw di wër gàllaaj ba daj ci butéel yi Bou Siteu sotti ko Bou Siteu yow boo jógee ci Amadou Dia nga yaakaar ne doo amaat Bou Siteu. maa Bou Siteu ñoom démb ba ma demee si émission ma demoon démb loolu moo gënoon yokk pour ma dem fa pour waa Alburax jox
maa dem avance bu Siteu nga fanaanoo. ma fanaanoo wóor na yàlla ndax yow génn goo ci guddi gu bësatagul waaw. di laajaat beneen avance xam nga Ama Dia démb daa wax ju am solo muy lan nee na man waajaluma bu Siteu lay waajal te loolu dama see ànd ak moom. est-ce que nekkul da lay teg ay pièges waaw ndax xam nga la moo tax xam nga la moo tax ma ànd seeg moom ma ne ko bu la neexee mun nga wax lool parce que bu la leereen dangay daanu jarul ngay waajal waaw ay wax la de waaw kon li ngeen ne day daanu. pour jarul may loolu lay waajal waaw di yàq léegi kon moom na waajaat ca bu Siteu. bu nee na bu Siteu lay waajal ma ne ko loolu dama si ànd ak moom dafa jàpp ne daan na la ba pare moo tax muy laaj bu Siteu. non wax dëgg neex yàlla moom xanaa la 25 moom la 24 bu passé mun na maa dal mais la 24 fekk mi ngi ñëw du ma si daan du gàllaaj bi dara si enterrement laa teg fonk sa bopp ak xam li ma bis bi jaral Ama Dia bu bëggee bis bi benn man bëgg naa ko fukk ndax damaa xam fu ma bis bi di yóbbu man dinaa dem ba jub àjjana ñuy rappel jàmm ñi maanaam ay damaa fàtte sama caabi xaaral ma jëli sama téléphone loolu na bu waray waay loolu xalaatuma ko nga ne man dinaa dem ba jub àjjana ñuy dugg ku nekk di mbëkk sa morom maanaam xaaral ma dem demi tuuti jëli sama caabi wala sama téléphone falaa kay bàyyi bilaay moo def acca mu ngi noonu nëpp combat bi fi mu toll Ama Dia ne bëgg na ko bëgg goo xam ne gisul lu ko koy xañ ay mbokkam taxaw ne gisuñu lu leen koy xañ nga ne pare nga ci Ama Dia moom waajalu lu bu Siteu lay waajal c'est parce que jàpp na ne day daan foo teg day daan. waaw parce que man maa ko mën maa ko bu doole te maa ko gën a bëgg combat yi ndax moom chaque jour daf may confiance ndax xam la moo tax saa suñu dajee maa ngi moom fu ñuy mënti wax bu teg si entraînement yi laa xam la ay gàllaaj maa ngi gërëm diw maa ngi gërëm diw maa ngi gërëm diw te mbër yi bari dañuy fàtte ne xanaa xamoo tey jii ne xamal làmb lu si gën a métti mbër yi bari moom dañuy gën a fàtte mooy la mooy diw ak diw préparé la yéen a stop bu combat bi jeexee yéen te gis nga arbitre bu la raayee ba pare na si de xam nga yow looy xool noo fi jëlee kii boo toog loolu say tànk nag ñeme jam-jam billaahi di nga mere ko la deful dara heure bu ne jub naa ko heure bu ne waaw ndax làmb ji te incha allah yàlla bu yàlla tas yaakaar bala 24 novembre Ama Dia maa ko ëpp lépp maa gën a pare si lépp. mobilisation. Ama Dia am na ay ñu koy jàppale de Ama Dia fi mu toll nii Youssou Ndour da koo jël en charge de. kenn jëlu ko day daw di làkk rek koo tudd mu tudd ko si des temps mi ngi tudd samay dëkkandoo di tudd samay xarit di tudd kii moo dama ko koy nangu damay xam ne xelam foofu la toll ndax tey jii nii moom lu ñu naan yóbbante galgal ubul lam moom instant yi nii pour moom xam nga ñun dafa sedd ñu sàngu ba foog ne dañuy nelaw. fekk nelawuñ daa sedd rek ñu sàngu léegi nag moom loolu lay jaawale chaque jour mais man daal dama koy wax chaque jour mu bàyyi xel wax naa ko bëgg dem si plateau bi nee naa ko bu dee pare woo ba pare woo teelal dugal médical ndax man négocié wu. kon mën nañoo xaar baat bu métti combat bu dàq bu Siteu Modou Lo. suñ combat mo li nga xam ne suñ combat laa la moo boo mootu sax laa la mooy gën a neex. mooy gën a neex Siteu ak Modou Lo ndax Siteu ak Modou Lo man prix lay doon waaye man Ama ko dégg prix bi. su dee dégg buñu avisif lee da ngay dégg ni léew toon nañ dem nañ diwaat Modou dóor na ko Siteu jaay na Modou Lo daan na ko way Samba. yan bi ngay wax de doomu réew mi. waaw yan bi moom man moom jiitalu ku génn si Ama génn si Boy Niang ay Siteu moom wax dëgg naa mais nag ma xamal la ndax yi duñu benn ca bàyyi yemuñu de. waaw yow de dof foog du neew de. dof nday doful nday jaa dof laajal ma ko lu mu waxaat nga ne. dof nday doful nday jaa dof lu tax loolu. waaw nday yemuñu tey jii nii xam nga tey jii nii da ngay gis nit ku baax ndayam bon gis ku bon ndayam baax kenn na waaw maanaam yow combat bi kon yow tey jii favori bi Modou Lo nga ko jox. waaye Modou Lo Siteu moom wax dëgg neex yàlla xamul leen boole mais du gisoo ne surprise mun naa am ci combat boobu. non wax dëgg neex yàlla lu sëñ Abdou Lahad waxoon moom laa lay wax lu mu waxoon waa ji daa ñëw si moom ne ko Mbàkke ñaanal ma yàlla mën na lu ne sëñ Abdou Lahad ne ko yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne ay wax la teg ci ko. waaw ca mu ngi noonu ba léegi rek du ñu bàyyi ñu nag nëb ba léegi ñu wax jox ko mu waxee loolu nëb le 24 novembre lu ñu mën a xaar ci mobilisation. mobilisation moom loolu sama yëf la waaw di woowaat waa Parcelles Assainies 1 ba 26 waaw ñoo xam ne bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñ ak waa Kër Massar bii ma dëkk man lu tax ma xam ne samay supporter maa ngi ñoom yàlla moo ñu boole nekkoon naa si ay dynamique yu metti torop te dañuy gën a jàpp dañuy gën a mobiliser billaahi wallaahi taala
ndeysaan ku si mel ne Abdou Tall tegle naa fi 2 défaites ma am combat mu jëndal ma 4 bolok waaw may ma xaalis bu bari samay xarit njaw ma koor bi Dieng sama mag papa Afia Touré waa États-Unis yëpp su ma limee damay juum billaahi wallaahi taalaay te maa ngi lay ñaan maa ngi leen di ñaan képp ku may jàppale man soxlaw ma xaalis nag ma may loo xam ne dañ siy jëm kaar da si def ñu jëndee ko ay biir ñun man soxlaw ma dara bu dee jàppale moom man li ma yor man maa ngi si suturloo cooj ji ak am na nit ñoo xam ne ñu ngi may jàppale mais nañ ma jàppale si wàllum kaar ak biir yi. te su biir yi dafa cher fi mu toll ci mbir bu ndaw. waaw ñun bu ñu mënee sax bu ñu mënee jëndal xaaji bolok sax man bëgg naa ko am man l'essentiel man naa ñëw stade ba ñu takk sama baax nga xam ne nëb moo yëngu léegi waaw ndax man loolu moo may xaalis quoi loolu moo tax ñuy tëgg promoteur lu làmb ji neex si taag Modou Lo war nañoo mobiliser ñun war nañoo ñëw stade ñu xam ne ñii ñoo fi indi lii nii waaw parce que ñu koy defal ñun gënuñu waaw xam nga tey jii nii moom ndékki bu ne ndékki la ak kaas yee ute rek waaw mooy loolu kaasee wute waaye ku xëy ndékki. ku xëy ndékki laa la wax kaas yi ñooy wute rek billaahi wallaahi te wërsëgu dëmm ci ne da see mënul dara wërsëgu dëmm ci ne mënu si dara waaw luy naan yuur moom bu yeggee si ndox rek commencé fax mais balaa ngaa gërëm Ama Dia loo koy yaa ngi devant tout le monde ñëpp a ngi lay seetaan loo koy wax dernier mot Ama Dia. mooy lu mu waajal rek doyul te xam dafa am combat xam nga maa ngi koy wax chaque jour fu mu mën ci toog loolu laay toog lamb ji dama kaa bëgg lamb ji bokk la lu yàpp lamb yi ma doon bëree billaahi wallaahi taalaahi dama kaa bëgg te samay mbokk dañ ma kaa bëggale waaw dañ ma kaa bëggale lamb yi kafu ma si réew ma si ma maa ngi koy wax mais su ma demee ba lamb ji yàlla nar a weddi laa la ma génn lamb ci nit loolu mais kaay naa kon Ama Dia lu mu mën a waaj doyul. billaahi lu mu waaj doyul jàkkaarloo ci caméra bi wax ko ne ko loo mun a waaj doyul. te maa ngi koy wax benn wax nag bàyyi si xel chaque jour nee naa ko seet bu bees dañuy xaxar bu màggee kenn du ko xaxar chaque jour maa ko bàyyi si xel nee naa ko xale bu la nee déglu ma na nga ko déglu bu la nee sama maam nee na nga ko déglu da xam ne boo ko màggee tamit ma ko maamam maa ngi ko koy wax chaque jour waaye déggu la. waaw Aja rek la bàyyi nga tàggatoo rek. waaw di santaat waa Parcelles 1 ba 26 waa Kër Massar bii ma def Malika Ñaax terminus Alou Baye Ñaax yëpp sama waa koñ waa Mbiyami waa Mafia Tirmine bi sama waa koñ waa réseau bi waa Thiaw Sakhir sunu waa kër yëpp samay mag ak samay rak waaw bu ma liggéey ñooy jur sama mag yëpp ak sama rak yëpp ak sama ñaari jabar mag yi ñoom maam Jaara ñoom maam Fatou sama rak yëpp ñoom Ndeye Marème Ahmed Papa Touré Ibou Touré Fina sama yaay waaw di ko wax yaay mu ñëw rek lépp lu metti woon dina neex barke Seydina Mohamed lépp ndax soo nañu ko suñu kër baay waaw te lépp day neex insha allahu rabbi di sant nag waa États-Unis waaw sama pos mel ni sama mag Papa Afia Touré Modou Mbaye borom taalibe sëñ Babacar bi borom Ndand Ndiaw Touré Abdou Touré Jibi Gueye gars yi ñoom Zia Kande Baara Ibou Ndappa Gueye waa États-Unis yëpp waaw di santaat nag sama xarit sama doomu nday Abdou Tall Ndiaw Mokor bi Dieng sama papa Alaaji Pël Pape Lo Fall taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall borom Ngaye dundu Kajoor bi yëpp sant naa leen gërëm naa ndax ñoo ma defal loo xam ne nit mësuñu ma kaa defal si àdduna waaw ñoo ma génne jox ma kii ba pare fataat ma seen dëkk boole maa ngi may ñaar jàppale waaw ñoom waa SEDAF yëpp ñoom Kosu Diop Kosu ma boole leen sant naa leen Kosu Diop Assane Ka Kosu Leuz gaa yëpp sama Kosu box sang ñoom Abdou Aj waa tundu Kajoor bi yëpp ak mbër yi ma doon may contact ñi ma fa nekkaloon rek ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di la sant yow Mame Diarra parce que déplacement bii nga def ni bu la neexoon mun nga kaa def parce que am na mbër yoo xam ne ñooñu ëpp valeur ñooñu gën a siiw ñooñu ëpp dayoo si làmb fuuf waaw di sant Saliya Diallo ndax yéen chaque jour luy doxal làmb yëpp si ngeen nekk waaw yàlla na leen yàlla fay te tey jii nii seen si nii dem ba bokk ci yoo xam ne waxuma la Sénégal mais monde bi yëpp ñoo koy yàkkam di ko seetaan yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def si bi jaahi nabil Moustapha barki alxuraan yàlla may ñu talak fekke ne bala 24 novembre yàlla may ñu dam si kaw Ama Dia waaw lépp lu ma wax bu dëngee ngeen xam ne sama jëmm ji matati bii la lu si jub ngeen xam ne yàlla suñu borom la waaw te xam ne doomu aadama matul waaw ñun dañuy am yéene mais yàlla mooy yeggal lu sëñ Abdoulaye Xaan waxoon rek wax def yàlla suñu borom képp ko ma
waaye man mii Cheikh Abdou Lahad du ma wax fas yéene naa kaa def te man lépp lu ma def wax yàlla na ma yàlla suturaal ba mu mën koo def si barke Nabi Mustafa allahu min kulli karamin akram man laa moo xaadaloo takkaram asimloo kula kan imaani wala semi lisaani rahmaani wala jur bi si ko de la kufraan tu fay saaboo acca mu ngi noonu jërëjëf nëb la woon fii ci Kër Massar ñu jël si woon ko émission boo xamante ne nii émission spéciale la comme ni ma leen koy faral di waxee nee naa leen seen mbégte mooy suñu yitte ci la ñuy dox parce que ñun comme ni ma ko waxee rek ñun amuñu benn bër bu ñu bàyyi ñun liggéey moo ñu ñor te jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo fa bër beeg promoteur beeg ménager beeg ñun ñëpp ñoo fa ndax damay faral di wax ne làmb géej la loo tax du tax mu jeex kon li nga ci mën nga ciy def loolu ci mën nga bàyyi ati foofu laay jaaree di bëggee képp koo xam ne yaa ngi ñuy siifal di ñu bàyyi xel amee internet yi nee naa leen li nga xam ne moom la ñu gën a soxla mooy abonnement bi partager vidéo yi aimé like bi partager loolu rek moo ñu ñor ndax ñun loolu rek la ñu bëgg di bëggalante ñun ak yéen fi lay jaaree bëggee bàyyu Mariama Serif borom benn baraag acca bu baaxee rek ñu dem